asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi ñaat ak yéen tey ci beneen nettali. benn famille ngoog boo xamante ni juróomi nit lañ, muy papa ak yaay ak ñaari doom ak maamu gone yi. famille bi nag dëkkuñu ca capital ba, waaye ñu ngi dëkk ci benn village bu sori lool. benn bés nag yaayu xale yi daal dinay feebar bu xaw a metti lool ba daal dinay jaaxal baay ji, waaye baay ji góorgóorlu na rek ba yóbbu ko hôpital. waaye nag bu ñu demee hôpital ba docteur yo xoolee nee nañ soxna si feebar na feebar bu metti lool. fexeel ba yóbbu ko rek ci capital ba ngir ñu mën koo faj ci hôpital yooyee. baay ji delloo siwaat yaay ja, waaye ànd naag jaaxle lool. mu daal di xalaat ne moom ca capital ba am na fa ay xarit, kon na dem ca capital ba daal di leb xaritam yu nekk foofu rek xaalis ngir mu mën koo fajee jabaram ji. feebar bu metti tax na sax dëkkandoo yi dañuy ñëw di seet ci soxna si nga xamante ni moom moo wopp, di ko indil ay àddiya, waaye di ko ñaanal yàlla naan ko yàlla na la yàlla may wér, yàlla na la yàlla may wér, yàlla na la yàlla saafara, yàlla na la yàlla taxaw. ñu tudd yàlla lu bari ngir bëgg rek mu wér. ginnaaw ba dëkkandoo yi demee nag, xale yi daal dinay jaaxle lool, daal di ne waaw maam kan mooy yàlla moom mooy kan? ñu fi ñëw ñu ngi naan yàlla moom mooy kan maam booy? maam ji ne leen yàlla de mooy suñu boroom mi ñu bind ñun ñëpp, yàlla mooy ku ñuy wërsëgal ñun ñëpp, yàlla mooy ki nga xamante ni boo amee aajo boo ñëwee ñaan ko mu fajal la ko, yàlla mooy ki nga xamante ni moom moo ñu may wér, te yàlla ku bëgg ay jaamam la, rawatina yéen ñi nga xamante ni ci yéen ay xale ngeen. dégg nañ bu baax li leen seen maam wax, waaye bu ñu xëyee dem seen école ba ñëw daal di nañuy jënd benn enveloppe, daal di ut benn këyit. xale bu góor bi nee na moo ngay bind leetar, daal di jël këyit bi ne bismillahi rahmaani rahim, la kaay nga xettale ñu suñu yaay ji nga xamante ni daa wopp, bàyyi kat yéex naa ñëw lool, te suñu bàyyi ngi capital ba léegi ak seegul, te feebar baa ngi gën a metti ci suñu yaay. suñu maam nee na yow yàlla ku mën a yërëme nga, te it ku bëgg gone yi nga, te it ku mën a nangu ñaan nga. yàlla yaakaar bu ñu am ci yow nag yàlla bu mu tas, kon yàlla ñu ngi lay xaar sa bopp taliba ngir nga ñëw xettali suñu yaay yow yàlla. loolu ba pare nag xale bu góor bi daal dinay bind turu rakkam sa suufu leetar ba, daal di koy lem def ko sa enveloppe ba, daal di dem dugal ko sa boîte yi nga xamante ni waa poste ñoom ñoo ko fa teg. waaye nag xale ya binduñ sa benn adresse. te suba sa waa ji ramasse lettre yi di ko jox seeni boroom, daal di nay jël lettre yi yóbbu ko ca bureau ba, waaye gis na lettre boobee amut benn adresse. lettre bi nañ ko liir rek xool. ko doon liir nag yaram ba daal di nay daw lool ba sax tàmbali na di jooy. ci noonu directeur ba daal di nay ñëw daal di xool lettre bi. bu ko directeur liire nag moom it yaramam di daw, mu tàmbalee jooy ni xale yii dey yeyoo nañ ndimbal lool, yeyoo nañ taxaw lool, yeyoo nañ jàppale lool itam. directeur daal di woo waa bureau bi yépp ne leen lu waay am rek nga ñëw indi ko fii ngir ñu mën a dimbali xale yooyee. xam naa ñu ngi taxaw sa bopp koñ ba di xaar. ñu ànd dem sa bopp koñ ba. xale yi gis ambulance bi foog ni yàlla ñëw ak otoom. gone yi di tëb di dal naan yàlla ñëw na, yàlla ñëw na, yàlla ñëw na. gone yi ñoom foog nañ ni yàlla ci boppam moom moo indi ambulance daal di ñëw. ñu kontaan lool, waaye directeur bi ak chauffeur bi ñu ngi jooy waaye yërëm xale yi lool. ñu àgg kër ga nag fexe ba gis yaay ji jël ko daal di koy dugal ca ambulance ba, daal di koy yóbbu hôpital. xale yi nag daal di nañ delluwaat ci seeni maam, daal di laaj seen maam ne ko waaw maam ana suñu baay? seen baay dafa dem seeti ay mbokk ngir leb leen xaalis, mu yéex lool. yéen nag ngeen dem ci yàlla suñu borom mi nga xamante ni moom moo ñu bind mu gaaw lool. kon lu ngeen di wutati dangeen ko wutee ci yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu moom ñun ñëpp, te di ko ñaan. mbokk jullit ñi, léegoo léeg di nga gis benn nit am jafe-jafe daal di daw ci mbokkum jullitam ngir mu dimbali ko. loolu baax na te am na solo, waaye nag mbokk yi bu ñuy fàtte mukk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. yàlla moo waxal boppam ne ma ñaan ma may ko. kon nag loolu buñ ko sàgganee mukk. kon nag képp koo xamante ni am na ay jafe-jafe nay faral di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom moo mën saafara, aji nangu ñaan la itam. ñu ngi yamale foofu nettale bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.